بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu islam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu del si waat ci téere boobu ñuy fàttali wante muy saxiixu kalimi tayyib, tey di sunu jotaayu fukk ak juróom-ñeent. xam ngeen jotaay bi ñu jàll doon nañ ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waa ji waxal, mu ne lu mu noppi, mu ne ko waxal, mu noppi, mu ne ko waxal, mu ne ko lu may wax, mu ne ko da ngay jàng ixlaas ak mutaawisatayni muy qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naas. bu ko defee ñu fegal la mbooleem lu nekk ci bis bi, maanaam dinañ la doy ñoom ñaar. ñu ñëwoon dinañ del si incha allah pour leeral ñetti saar yooyu. ñu ñëw tey pour leeral li ñuy wax al ixlaas muy qul huwa allahu ahad. suratul ixlaas mi ngi wàcce Makka. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële nañ ci abi ibnu Kaab mu ne mushrikiina yi wala abi aliya ñu gën koo xam ci wala mu jëlee ko ci ubay ibnu Kaab mu ne mu yéefar yi wala mushrikuuna yi dañoo laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ñu sa boroom, maanaam askanal ko, maanaam fan la bokk nan la mel. xadis boobu Tirmizi yi génn na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala daal di wàcce saar wi. lu mu ko ci wax ne ko dañ lay laaj kan mooy yàlla wala askanal ko. saar wi daal di wàcc daal ne ko qul waxal yow Muhammad, huwa moom moomu ñu lay laaj muy yàlla, allahu yàlla, ahadun kenn la. qul huwa allahu ahad, waxal ne kooku ñuy laaj mooy yàlla te kenn la. allahu as-samad mooy ki nga xam ne ñëpp dañ koo jublu, maanaam moom jubluwul kenn, maanaam sunu borom tabaraka wa taala ñëpp ñoo ko soxla, moom soxlawul kenn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne sunu borom tabaraka wa taala wax na ko ne mbooleem nit ñi tey bu ñu bokkoon di ko jaamu du yokk ci nguuram gi dara, tarfatal ay ni du ko ci yokk. waaye ñëpp it buñ toogoon wala buñ nekkoon di ko moy du wàññi ci nguuram gi dara. kon moom nit ñi ñoo ko soxla waaye moom soxlaalul kenn dara, wala boog ñëpp ñoo ko soxla waaye moom soxlaalul kenn dara. kon mooy as-samad, mooy ki ñëpp jublu. lam yalid mu ne moom day jurul kenn, walam yuulad te kenn juru ko. allahu akbar. gis nga alquran ni muy waxee, ñaara nit ki wala dara bala moo jur dañ koy jur ba noppi, mais sunu borom tabaraka wa taala dafa njëkk a dàq ne moom jurul, doog a wax ne juruñ ko. te contraire bi la nit di doon, nit dañ koy jur mu doog a juraate, xar mi dañ koy jur mu doog a juraate, béy wi noonu, lépp loo gis muy jur dañ koy jur mu doog a jure. waaye yàlla dane lam yalit, moom jurul, walam yuulat jureesu ko. boo demee ci alquranu karim toujours dafay wax ne dañoo askanale yàlla doom. loolu yàlla da koy wax ne kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. yàlla ne li ñu wax rëy na. boo demee mu ngi ci suratul kahf, yàlla nee na li génn ci seen gémmiñ ñi rëy na, wax nañ wax ju rëy. wax ju rëy ji mooy lan? mooy dañ ne yàlla am na doom. yàlla ne li ñuy wax
dara du ci dëgg in yaquluuna illa kadiba am na beneen buy wax ne takaadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibalu hadda an daaw lirrahmani walada mu ne asamaan yi ñi ngi xaw di xotteeku suuf si di xar montagne yi di mokk lu tax ndax woote gi ñuy woote na yàlla am na doom yàlla doom jomm na ko ndax ñaare li tax boo xoolee li tax dara wala boog ñun nit li tax ñuy soxla doom da ngay soxla boo màggatee am ku la taxaw boo fi jógee am ku téye saw askan boo mënut mu mënal la su màggee fekk nga tële mu jàppale la yàlla nag yooyu yëpp soxlu ko ndax moom du fi jóge du màggat ni meloon la mel balaa nit ñi di ñëw balaa mbindeef yi di ñëw bu mbindeef yi demee ni meloon lay mel dara du changé ci moom lam yelid walam yuulad kon moom soxlawul doom ndax du fi jógee ba mu koy doon soxlawul ku koy jàppale ci nguur gi soxlawul ku koy jàppale ci liggéey bi soxlawul ku koy jàpp bu li mu def ci yor ci ay malaaka yu muy sant ay mission te yooyu yëpp bu ko neexoon mu téyel ko boppam waaye jël ay mbindeefam ku nekk moom lu mu la sant loolu moom la neex mu defee ko noonu waaye du kenn koo xam ne danaa man su ma démissionné ci gouvernement yàlla bi gouvernement bi daan wala gouvernement bi am lu ci manqué déedéet ndax bu leen fàtte ne ñëpp kullu shay'in haalikun illa wajha léppay faatu am na xadis bu gudd buy wax ne malaakal mawti bi ba mu demee di faat kan moo des mu ne ko yow ak jibril ak nangam kan moo des ba ñëpp des mu ne ko man ak yow ñoo des mu ne ko mut deewal ba kenn desu fi mu ne ñëpp jeex kullu shay'in haalikun illa wajha kon moom mooy as-samadu ki ñu jublu lam yalid walam yuulat mu ne walam yakul lahu kufuwan ahad amul nawle kenn niroowul ak moom amul ndend bokkul ak kenn dara bokkul ak kenn deret bokkul ak kenn askan bokkul ak kenn lenn loo yaakaar ne yàlla la wala koo yaakaar ne yàlla la da ngaa juum yàlla melut noonu sama xel ngay imaginer rek parce que loo mës ta gis mënoo koo misaal yàlla mosoo koo gis ba di ko misaal xamoo nu mu mel xamoo nu mu toll lu mu la waxut ci alquran yonent bi wax ko rek xamuñu ko ci moom yonent bi yàlla wax na ne yàlla am nay loxo dañuy xam ne am nay loxo waaye loxoom yu tolloog ak jëmmam ndax xam ngeen ne ku nekk jëmm yi yu bari am nañ loxo nit am na loxo melentaan am na loxo est-ce que loxo nit ak loxo melentaan ñoo bokk ku nekk da ngaa yor sa loxo bu tolloog sa jëmm melentaan am na bët nit am na bët nag am na bët picc am na bët mais yooyu yëpp tollale wuñ ko ku nekk da ngaa yor cër bu tolloog sa jëmm wala cër bu méngoog sa jëmm kon sunu borom tabaaraka wa taala loxoom ba day tolloog ak jëmmam ja waaye ñun mënuñu laa wax nu mel naka noonu gisam ba naka noonu déggam ba naka noonu xam-xamam ba xam na lépp li passé li ñëw ak li ñëwagul ak li narul woon a ñëw sax bu dee ñëw naka lay ñëw lépp xam na ko kon kufuwan ahad amul nawle amul ndend ba tey ñu baamu ko rek kon qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kenn jàppale ko ci lenn moo fi nekkoon balaa dara di ñëw bu lépp demee moo fi des subhanahu wa ta'ala kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li saar wii la wax ne na bokk ci ñiy jàng bu guddee ndax lii xam ngeen ne tawxiid la ku gëm ne yàlla mooy yàlla kenn la moom jurul kenn juru ko amul nawle bokkul ak kenn deret kenn moo ñëpp a ko soxla te kenn soxlawul kenn ku ko xam day di nga ko jaamu kon mooy suratul ixlaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon suratul ixlaas boo xaajee alxuraan ñetti xaaj mooy tolloog benn xaaj bi waxuñu nag nga jàng ko rek ne jàng naa kaamil déedéet yool bi tolloo naag yoolu ku jàng ñett boo ko jàngee ñetti yoon tolloo naag yoolu ku jàngu kaamil waaye taxul ne jàng nga kaamil kon loolu mooy qul huwa allahu ahad ci gàttal bañ tamit dars bi xaw a gudd trop ko wax ñu yemale ko foofu ba beneen jotaay incha allah di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب بذكر الله ترتاح القلوب
وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل